Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar dimanche 18 février 2024 mu mel ne askanu Touba Mbacké daal dinañu sonn lool ci ñàkkum ndox ba ñu sukkandikoo ci député bi di Serigne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati ay kàddu ca page Facebook am ma ngay xam ne ca Touba Mbacké am na ay gox yoo xamante ne lu mat 3 mois ñoo ngi nii amuñu li nga xamante ne rek moom mooy ndox waaye it ñu bari ci askan bi sax am na ñoo xamante ne ña ngay wax ne rek ñoom lu mat ay at mu ngi nii amuñu ndox benn yoon dañuy rooti saa su ne loolee waral population ba sonn lool ci ndox moo xamante ne rek day ñàkk rawatina bu maagul Touba ñëwee ñu bari rek dañuy wax ne rek lu ñu am lu ñu toggee waaye lu ñu sangoo waaye rek lu ñu jëfandikoo kon mu doon loo xamante ne lu métti la ci askanu Touba ndax kat bu ñu sukkandikoo ci sëñ Cheikh Thioro Mbacké ma ngay wax ne tey jii ca Touba Mbacké am na ñoo xamante ne rek 3 mois ñoo ngi nii amuñu ndox kon mu mel ne population bi ñu bari dëggal nañ loolu am na ci ñoo xamante ne rek la ñu xamle mooy lu mat ñaari at lu mat at moo ngi nii ñoom seen ay robinet xelleetul ndox mu doon loo xamante ne rek catastrophe bu rëy la ci Touba askan ba sonn nañu lool ci ñàkkum ndox